يسرون حسن فجاء بالله عبد الإيمان بالله خلجا ربي بما يسرون حسن فجاء بالله عبد الإيمان بالله خلجا ربي بما يسرون حسن فجاء بالله عبد الإيمان بالله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم سكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا يا رب mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo ci seen télévision bu mag bii di Lamp Fall TV tey ñu am émission muy plateau spécial bu ñuy def jagleel ko nitu yàlla ko mag kooku di Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi ñu di ci ànd ak ay boroomi xam-xam nag ki ma féeta ndeyjoor di sëriñ Lamine Sow sëriñ Lamine Sow xam ngeen ko nekkoon na fii sax ci barab bi jiite woon li nga xam ne mooy desk arabe bi waaye jamono yi mu am ci yu mu nekk yàlla dogal nag bépp fuñ ko woo rek mu jëm ci liggéeyal sëriñ bi bàyyi na la mu nekk ñëw ànd koog ñun loolu it ñu ko ci jaajëful baax ndax loolu kóllëre la yàlla fay ko ki ma faree wàllu càmmooy di sëriñ Xaadim Njaay moom sëriñ Saalihu moom itam di conférencier di boroom xam-xam waaye itam di jëmm joo xam ne moom it fii plateau bi miin na ko ay yoon ndax fépp foo xam ne ña nga fay waxtaane ku tedd ki suñ ko woowee te jot nga may ko rek bàyyi na lépp lu mu doon def ñëw ànd ko ak ñun kon sunu ñaari invité yooyu di ay boroomi xam-xam ñoom lañ leen di présenté incha allah nañ leen bàyyi ñu nuyoo waaye suñu nuyooyee nag danañu dugg ak sëriñ Basiiru Mbacké Moor ci waxtaan woo xam ne kii di sëriñ Abo Mbacké moom sëriñ Mahamadul Habib sàkk woon na ko ngir mu def ko waaye dafay nekk ñaari parti nag suñu dégloo benn bi ba noppi ñoom boroom xam-xam yi dinañ ci jàngat ñun taalibe yi lan lañ ci mën a jariñoo soo defee suñ noppee nag dugal deuxième partie bi waaye balay loolee ñuy siyaar bu baax saahibul fadila Cheikh Muntaxa ibnu Cheikh Amadul Basir xalifa général de Mouride sunu borom yàggal ko fi noonu itam dinañ koy siyaaree ka ñaanal sunu jàmbaar jee ca Daaru Rahman sunu rasul di sëriñ Muhammadul Habib xalifa Daaru Rahman moom Cheikh Abdoulahi ak mboolem ay rakkam yëpp noonu itam ni lañ koy ñaanale njabootuk sëriñ Cheikh mi nga xam ne sunu xel sunu xol du jóg ci moom mukk ki ne ci bunt bi di sëriñ Abdou moom ak ay rakkam buñ ci tuddee sëñ Baar ak sëñ Jiili sëñ Abdou Salaam tudd nañ ñëpp dinañ ci ñëw ci kanam kon ngir njëkkalanteeg waxtu wi dañuy bàyyi Oustaz Lamine Sow mu nuyoo wala ñu dem ci sëriñ Xaadim Njaay mu nuyoo di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abdourahmane ñoo ngi nuyuwaat mbokki réew mi di nuyu mbokk yi suivre télé bu mag bi di Lamp Fall TV di wax asalaamualeykum wa rahmatullah wajjahal kalaami rasidan wa mursida wa fitrati nawiru xalbi arsida wamxu saqawatan naxatni ya alim wajal fuaadi madinatul xulum muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati
muhammadun salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu wa bin najaati min suali wal azab wa sakratil mawt rabbi wal hisab. ñoo ngi siyaare bu baax ak a ñaanal sëñ Muntaxal Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér. waaye noonu la ñuy siyaare sëñ Amdi Xadi Fall yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. ñoo ngi siyaare bu baax sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou di ko ñaanal wér ak gudd fan ak mboolem ay rakkam. waaye ñi ngi siyaare suñu bunt ci yoon wi muy sëriñ Alhaaji Mbakke moom sëriñ Moustapha Hafsa moom soxna moom yi moom sëriñ Saliou di ko ñaanal gudd fan ak wér ci barkeb sëriñ Saliou sunu yaakaar tey ak ëllëg. ak a siyaare sëriñ Saliou Mbakke ibnu sëriñ Cheikh Say sëriñ Saliou Mbakke moom soxna Tahira Jaxate ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di ñaan yàlla dolli jàmm ci biir réew mi. waaye sëriñ Abdourahmane ñoo ngi dem ba Daaru Rahman nag di siyaare xalifa bi sëriñ Habib ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam ba mu àggalee naalub maamam ya na ko ay maamam daan defee ba mu defee ko nu kawe seen njort. waaye nag maa ngi siyaare bu baax a baax sëriñ Mbay Mbàkke bu ma fa duggee nag damay siyaare sama yaay soxna Ayda Caam moom sama yaay la di yaay ci kenn ci sama wëlëre yi muy sëriñ Mbay Saaliw moom sëriñ Saaliw. kon soxna Ayda ñoo ngi lay siyaare di la ñaanal gudd fan ak wér di ñaan yàlla mu bàyyi la fi ci kanam njaboot ba ca kanam ci barkeb Cheikh Saaliw sama yaakaar insha allahu rabbi ba ci kanam. jërëjëf sëñ Xaadim ci nuyoo bu matale boobu Oustaz Lamine salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Abdourahmane ñu ngi lay nuyu. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin wal tashkuri alladi huna aqulu ya xayra man yanxu lahu ma aqulu. kon assalaamu aleykum wa rahmatullah. maa ngi fay nuyoo sëñ Abdourahmane tey jottali nuyoo di ko teg sa loxo di sof ci sab nuyoo di nuyu mboolem ñi topp jotaay bi ak fuñ mën a nekk ginnaaw bu ñu santee suñu borom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal Cheikh Muntaxa suñu borom yàggal ko fi nuyu sëñ Modou Habib moom it ñaanal ko moo am wér te yàgg fi ki noonu ñu ngi nuyu sunu bunt sëriñ Mouhamadou Moustapha Xasaayit ñaanal suñu borom yokk ko wér te gën ko fee yàggal nuyu tamit mboolem njabootu Cheikh Abdullahi borom dër bi nuyu sëtam yi nga xam ne itam ak kuréel gi leen lëkkale di ko teg ci loxol sëñ Abo mu jotal ñu ko ñëpp rek di nuyu sëñ Xaadim Njaay bi ñu bokkal jotaay bi nuyu mboolem waa kër gi barab bi di yeesal suñu kóllëre ci ñoom di ñaan suñu borom nag mu defal ñu tawféex ci jamono yi ñu toll muy weer wu màgg bi di weeru rajab yiw yi ci nekk yàlla nañu ko suñu borom defal wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. waa kay jërëjëf Oustaz Lamine xam naa ci yow la ñuy des tuuti bala ñuy jàll ci élément bi ni ma ko waxee woon moo di ne Serigne Abdoulahi mi ngi génn àdduna fukki fan ak juróom ci weeru rajab mu mel ne kon loolu mooy gaaw bii ñu dëgmal di la 27 ci weer wi nga xam ne mooy weeru janvier mu mel ni itam bu ñuy xool sax ci datu tubaab bi janvier la fi bàyyi ko woon ñu war ko waxtaane nag muy koo xam ne ni ma koy faral di waxe toujours ku neex a waxtaane la waaye ku jafee waxtaane la li ko waral mooy baatin bi dafa daj gàpp jëmm ji mu dund fi nag dund goo xam ne léppam am njàngale la buñ bëggoon a xam sëñ Abdoulahi mooy kan. jërëjëf sëñ Abdourahmane loolu nga wax rek tënk nga daanaka tënk nga li ci ne yëpp mooy ne ku jafee xam la donte ku neex a xam la ci wàll ndax yi suñ borom dajale ci moom ci jëmmam ci feeñuk jamonoom ci fi mu jaare xam nga doy na sëkk ñu jël benn tomb ne jamono bi mu feeñ nga xam ne Cheikhuna Ahmadul Xadim ku ne xam ne ne tayam bu nekk dafa gàcceel ëllëgam mu jaar ci jaarwaay yi mu jaar
liggéeyu géej gi mu jaar ci ni mu ko waxee di liggéey boo xam ne suñu boroom yëkkati na ko ci kanamu nit ñu baax ñëpp ba mu ca jógee itam dellu si ci réew mi demaat gànnaar ga rek lam ca wax wala lenn ca lam ca wax mooy képp ku jàpp ne doxam bii muy jëm ci réew mooma dafa mel ne doxam ba woon ca yoonu géej gi ne kooko daal mooy koo xam ne xëy na am xelam dafa ñawwul wala yeewul ndax doxam bi dafa nekk rek payuk suñu borom ak teeyal gum koy teeyal léppam kon dañuy xam ne tolluwaay yi foofu bokkul ba mu fa jógee it di ñëw ci yéen Jolof ak gànnaar na mu demee ci sëriñ bi ardu saalihin la ko fa suñ borom yekkeewal may ko fa lépp nga xam ne nit ñu baax ña fa newoon ci diggante awliyaullah ak borom xam-xam ñëpp nangul ko wirdu maaxuus mu feeñee ko fa ba mu ñëw nag Jolof Cheikh Abdullahi borom dër bi feeñee foofu kon tomb boobu rek bu ñu ko jëloon muy jamono boobu mu feeñ rek dafay doy sëkk xam ne Cheikh Abdullahi borom dër bi borom cër bu mat la loolu benn la ñaareel bi ñu xool ba ci sax Cheikhuna Ahmadul Xadim tur wi nga xam ne ba mu feeñee moom la bind muy Abdullahi maam ku ne xam na ni jaamu sunu borom boo xam ne nag nangul na jaamam ndax damay wax ne jaamu suñ borom moom bari na luñ ci mën a jàngatee ndax da cee am jaam goo xam ne ñëpp a ko bokk am ci jaam guy daraja goo xam ne mooy ña nangu ne jaami suñu borom lañ am ci geneen daraja mooy ña nga xam ne suñ borom nangul na leen ne ay jaamam lañ darajati kawniya abdullahi xadima abdihi ibni abdillahi sëñ Tuubaa wax na ko ne darajaam dëgg-dëgg mooy doon gi mu doon jaamu suñ borom subhanahu wa taala ba ci wax laylatul isra wal mi'raj subhanallazi asra bi abdihi laylan asra bi abdihi bi ko suñ borom waxee laaf ko ci boppam ne moom moo rañaane ab jaamam loolu daraja ju kawe la sëñ Tuubaa kon bind gëm bind ba mu feeñee jamono Abdullahi tuddee ko jox ko Cheikh Makhtar Bintaloo ci li gën a siiw donte am ñu wax sëñ Amsatu Jaxate kon loolu itam dafay am loolu buñ ca yemoon rek day sëkk daraja ci Cheikh Abdullahi borom dër bi donte yeneen tura ngi fi yeneen mbir a ngi fi beneen biñ ciy doole rek xëy na ndax tënk duggee ko si waxtaan bi mooy Cheikh Abdullahi borom dër bi cër gi ko sëñ Tuubaa ma wëlbati ko mayaat ko ci boppam muy def ak moom ab diir takkook jëmmam ji ba nga xam ne sax li gën a yéeme mooy ku lay wax ci melokaanam rek melokaan yi jëmmi sëñ Tuubaa lay indiwaat xëy na bu ñu ko waxtu mayee dinañ ci ñëwaat ci ni ko sëñ Moussa Ka waxee nga xam ne du jëmm du melo du defin ba ci kàddu sax du lenn loo xam ne bàyyil na ko ba ci bind sax na mu waxee ba mu indee kaamil bi ne ko hada xattu yamini kon yooyu buñ ci jëloon rek sëñ Abdou ngir tàmbali day doy sëkk ci wax ci tolluwaayam ak darajaam. alhamdulilah jërëjëf Oustaz Lamine ci noonu nga indee man nga ko taarixale kon dèjà xam nañ kon kan mooy sëñ Abdullahi damay dem ak ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye sëñ Xaadim sëñ Xaadim dégg nga ni sëñ Oustaz Lamine jàngatee sëñ Abdullahi mu mel ni kon boo koy xool dafa mel ni moom bi nga xamee ne sëriñ bi jeexal na ñaari tukki rek moom ci la daal di feeñ kon xam naa looloo taxoon ñu ko daan wooyee taawu géej gi. jërëjëf sëñ Abdourahmane ñoo ngi siyaare waat bu baax sëñ Lamine di rafetlu xam-xam bu rafet bi mu fi waxe ak itam kàddu yu am solo yi mu fi tajura tabbal waxtaane sëñ Abdullahi nag damay wax ne mooy waxtaane lislaam waxtaane sëñ Abdullahi borom dër bi mooy waxtaane yoonu murit waaye waxtaane sëriñ Abdullahi borom dër bi nag mooy waxtaane dëggi que sëriñ Tuubaa yulli ko woon ca moom boo gisee aw turam rek sa xel dalay delloo ci gëm yàlla ak ragal ko waaye boo jàkkaarloog turam yi nag da ngay xam ne mooy yoonu murit ndax Abdullahi la tudd te yoonu murit kat
jaamu yàlla ak liggéey rekk la te sëñ Abdou ci lii la jeexaloon dundam gépp muy fas yéene jaamu yàlla diirub dundam ba kum yoroon itam mu yar la ca waaye mu jëloon dundam gépp def ko ab liggéey loolu moo indi woon li nga xam ne moom mooy aw turam ak aw meloom waaye sëñ Abdou itam ñu gis ne ni nga xamee ne la ñëwee ci loxoy Sëriñ Tuubaa ni mu feeñee te nii nga ko waxee léegi muy sëriñ bi ci ñetti barab yi ñu ko exilé woon yóbbu ko fa yëpp ba ca jiitu muy Gabon bi mu del see Sénégal am fi diir ñu yóbbu ko Gànnaar mu am fa daanaka lu ab ñeenti at yu teg tuuti ñu indi ko fi ci Thiène Jolof suñ borom nag xamal ko li nga xam ne mooy taaw yi commencé sosu ndax taaw yi Sëriñ Tuubaa yi kat day ñaari xaaj taaw yu njëkk yi mooy laata muy dem ci géej gi ñooñee daanaka mage nañ ñi ci seen ginnaaw lu mat ñaar fukki at nga xam ne ñooñu ay murit saadix la ñoon ku mel ni sëñ Fàllu ku mel ni sëñ Mouhamadou Moustapha ku mel ni sëñ Mouhamadoul Amine ñooñee dañoo takkoon seen digg doon ay taalibe Sëñ Tuubaa ñu yar leen ci yaru tarbiya ñu daj la murid yu njëkkee daj waaye nag bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi li nga xam ne mooy taaw ginnaaw géej gi ki ci njëkk a feeñ jamono mooy sëñ Abdoulahi borom dër bi ci góor am na kenn ku ko jiitu nag ku ñuy wax soxna Asta Gaawaan moo ko mag waaye ci góor ñi moom moo ci jiitu kon mooy taaw ginnaaw géej gi li dajaloo ci moom nag moom mooy sëñ Abdoulahi moom yi damay faral di wax ne lii bayit wi Sëriñ Tuubaa wax te murid yëpp di ko jàng te askanale ko mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi daa mel ni ba ko Sëriñ Tuubaa di bind moom Sëriñ Abdoulahi rekk a taxoon muy tarbiyatun ayul la si laysa yamut laysa ka tarbiyatin ayin xat yamut yàlla de samay doom moo leen di yar mooy def ci ñoom jikko ya gën loola dafa mel ni tàmbali gi ak firndeel gi Sëriñ Abdoulahi rekk moo taxoon dana doy sëkk itam bu ñu dee misaal Sëriñ Abdoulahi ñu gis na moom dundam gépp mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa gëmeewu ko woon danga ko fonkoon ba jàppoon ko jëmmi Sëriñ Tuubaa yi xalaaqa yi mu amaloon ak mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa rafet na rafetaay goo xam ne koo ca jàpp rek da nga yaakaar ne moom rek xanaa moom moo féete woon ak Sëriñ Abdoulahi mu nekkit koo xam ne ni ko sa borom melal ci aw melo musu koo melal kenn ku mos a wàcc kaw suuf ndax sëñ Moussa Ka indi na ci ay wéy yu bare bari ci nuroo gu nuroo ci melo ci doxin ci jëfin ci waxin surtout kaddu Oustaz Lamine wax na ko léegi moog Sëñ Tuubaa ñu nuroon sax mbindum loxo ndax nuroo gi mënul weesu ñu bind aw kayit indil ko sëñ bi wax na lii maa ko bind waaw te fekk sëñ Abdou ko bind ci ndaam Daaru Alimul Xabiir sëñ daam yónnee ko Sëñ Tuubaa gis ko ne lii sama mbindum loxo la loolu niroo ak tegtaloo ak baax foofu rek la yem dinañ dellu si waat léegi xam naa kon léegi damay dem rési incha allah ndax mel na ni am na lu ñu war a jàngat buñ ko rési tegalee première partie bi muy Serigne Bass Mor moom nga xam ne waxtaan na ci Sëñ Abdou su ko defee nag ñu seet lan lañ ci mën a jàngate bisimilah. rabbi bima yasrawan hazana faja billahi abdalima billahi khalaja rabbi bima yasrawan hazana faja billahi abdalima billahi rabbi bima yasrawan hazana faja billahi abdalima billahi khalaja a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nu nekk di rajabul fard di ñëwaat yéen ci jotaay boo xam ne dañu ciy fas yéene waxtaan ak kenn ci njabootug sëriñ bi di sëriñ Abdullahi borom dër bi ngir bisam bi nuy waajal di ko ci fàttali ko di ko ci dolli ñaan di ci gën a tëbb ci barkeem mooy fukki fan ak juróom ci weer wi nu nekk di rajabul fard
noo ngi ci siyaare kon xalifaam sëriñ Mouhamadul Habib di ñaanalaat yërmande yàlla ak njëggalam sëriñ Bakke doomi sëñ Abdullahi bi fi jóge bu yàggut maa ngi koy ñaanal sunu borom defal ko yërmande ak njëggal ak i ngërëm di siyaare njabootu sëñ Abdullahi gépp nag góor ñeeg jigéen ñi di siyaare bu baax sëti sëñ Abdullahi yëpp nga xam ne kenn ci ñoom sëriñ Abo moom sëriñ Modou Habib ci seen tur moo sàkku ci nun jataay bi kon siyaare ak ndokkeel yi ñu ngi koy jaarale ci moom. sëriñ Abdullahi am nay tur yu ñu koy wooyee tur wa ci jëkk mooy Abdullah danañ koy wax Abdul Aziz bari na ci turandoom ñoo xam ne tur woowu la ñu leen di wooyee sëriñ Baara moom sëñ Tuubaa kam ko tudde woon sëriñ Abdul Aziz Baara mi ñëpp xam tur woowu lañ ko daa wooyee sëriñ Mouhamadul Fadil kam ko tudde woon Abdul Aziz lañ ko daa wooyee sëriñ Murtada kim ko tudde woon Abdul Aziz lañ ko daa wooyee sëñ Mat Lamin gis nga ci Irwa mu naan turu Abdullah nee na Abdullah la sëñ bi bindoon ci aw kayit yónnee ko kenn ci mag ñi nee na nag léegi nag sëñ bi wax na ci sëñ Mat Lamin wax na ci Irwa ne turu Abdullah la sëñ bi bindoon ci kayit yónnee ko kenn ci mag ñi ne moom sëñ Muxtaar Binta Lo la ne moom la am na nag ñoo xam ne beneen riwaaya feeñ na ñu ne sëriñ Xamsatu Jaxate la mu ne xawma nag turu Abdul Aziz bi fan la jóge waaye sëñ Tuubaa Abdullahi la bindoon mun tak ci waaye ba tey baax na ndax allahu huwa al aziz yàlla mooy allahu moo ko aziz benn la kon boo nee Abdullahi nee nga Abdul Aziz rek al aziz ci turu yàlla yi la bokk maana waaye tur wu mu gën a siiwee nag mooy sëriñ Abdu borom dër bi waaye bari tur nag day tegtale mbaaxu tadd nga kaweeg borom tur wa noonu la arab di wax kasratul asmaa yi tadullu ala sharafil musamma sëñ Abdullahi borom dër bi day mel na aw turam dafa tënk yoonu murid dafa taxaw ci ñaari tànk jaamu yàlla ak liggéey boo tuddeew turam rek dafa ne tënk na ñaar yooyu boo nee sëriñ Abdullah mooy jaamu yàlla gi boo nee borom dër bi mooy liggéey bi kon loolu nga xam ne mooy chanre yoonu murid jaamu yàlla ak liggéey sëñ Abdullahi ni ko tur wi yóbbaale ne la doone woon ay melawam léppam di jaamu yàlla léppam di liggéey ak jaamu yàlla amoon na jàkka ci biir këram di fa jaamu boromam amoon na fa baytul xalwa di fa dugg di fa wéet ak boromam di defee munajaatam nga xam ne booy dugg ca néegub xalwa boobu dañoo wax ne limub fan yam fay def limub tàndarama yu toll noonu la fay yóbbaale bu dee ñetti fan la fay def ñetti tàndarama lay yóbbaale bu dee juróom-ñaari fan la fay def juróom-ñaari tàndarama lay yóbbaale loolu la muy wane rek mooy ku néewoon lu muy jëfandiku la nga xam ne benn bis bu ne benn tàndarma lay doon loolu nag boo koy wax nii am ndaw kundaa mën na koo yéem waaye nit yàlla yi dañuy def riyaada dañuy tàggatu ba ñeme xiif ba danañ àgg ci luñ mos mu doy leen moo danañ dem ba seen ruuxaaniya day ëpp doole seen jusmaaniya maanaam seen ruux moo yóbbaale seen yaram waaye seen yaram yóbbaaleetul seen ruux radiyallahu taala anhum nit yàlla yooyu sëñ bu mag bi ci njaareem sëñ Seex Fat Takka Jóob mi ko jege woon lool nettali na ko ci kaset déglu naa kaset bi mu ne am na xalwa boo xam ne sëñ Tuubaa def na ko ci benn néeg juróom-ñeenti fan am na ko fa juróom-ñeenti fan yoo xam ne ñam dugg fa kon loolu rek sëñ Abdou loolu rek la kon ci sëriñ bi la ko jëlee moo tax nuru gum nuru sëñ Tuubaa ci jaamu yàlla am ak doxalinam woowu moo tax sëñ Moussa Ka di wax ca xasida gam ko taggee xasida gu neex na sëriñ Abdou niroog baayam ci baatin ku yër jàkkaam ne Bamba toog ca derba ku yër jàkkaam ne Bamba toog ca derba kon ak jaamu yàlla am sëriñ bi rek la ko nuróom ci wane ab cëram ci boroomam ñi ko xamoon xam nit yàlla yeeg seeni doxalin wax nañ ne sëñ Abdou ci ñi gënoon a mën a gaaw a àggale ci yàlla ci la bokkoon
te ña taqoo nag moom ñu ci bari mel na ne loolu feeñ na ci moom. kon loolu mooy ibaada liñ ciy tënk jaamu yàlla gi. bu dee liggéey bi nag moom fees na borom dër bi rek doy na sëkk dërëm boobu mu amoon ci Daaru Rahman nga xam ne lépp lu ñuy soxla rek ci wàllu ñam ma nga fa woon nga xam ne bu masante ganal la gan mën nañoo bañ a wuti dara ci biti lépp nga Daaru Rahman mën nañ ko jële ci tool beeg liggéeyam fa daa liggéey. Baay Sëriñ Jatara ci mag ñi la bokkoon dëkkoon Mbàkke. Baay Sëriñ Jatara dafa nettali ne sëñ Abdou dafa masa dajeeg sëñ Abdullahi Ndakaaro sëñ Abdul muy dëkk ku fa dem nuuji ko sëñ Abdou laaj ko kañ ngay dellu kañ nga fi ñëw ak kañ ngay dellu mu ne ko bis sàngam laa fi ñëw bis sàngam laay dellu sëñ Abdou ne ko bis boobu laa war a dellu kon danaa la mën a yóbbaale ba bis ba jotee mu àndaale ko waaye wàcce wu ko Mbàkke dafa dem ak moom ba Daaru Rahmaan yenn ndoog moom nee na ba waxtu jëfandikoo jotee maanaam añ sëñ Abdou woo ko ne ko ñëwal nu bokk nee na mu dital ngir war ma ji sëñ Abdou mel na da ko cee forcé ne ko ñëwal nu bokk tegal ko ci xanaa xamoo ne ku bokk ak ku ñu jéggal la kon sëñ Abdou ko xamoon boppam la mi ngi tegtal ne moom kon maghfuur la ku ñu jéggal la. mu ci biir ñam bi nag ba ñuy jëfandikoo sëñ Abdou ne ko ñam bi day ñuy jëfandikoo lu ci dul xorom si wuti wuñ ko fenn génn nañ wuti ko maanaam lépp ci dëkk bi la ñore bu dee jën ya moo gasoon ba am ndox mu doy mu def mu doonuk dex mu dem Ndar jënd fay jën ñëw di ko fa yar ba mu yaatoo mu fay bay ceeb itam dër ba itam dafa wutub tool bay màgg ba doonub dër lépp am fa moo tax lépp daana ñore ca tool ba. am na benn journaliste boobu masa bind ci toolub Daaru Rahman boobu ba ne maanaam at moo xam ne récolté nañ fa 360 tonnes muy ñetti junniy barigo récolté nañ ko ca Daaru Rahman lu ëpp ñetti junniy barigo. kon moom déggoon na waxi sun borom jim wax ne teraanga daal gannaaw yàlla ak yonent bi jullit ñee ko moom ñoo war a yor kër yu rafet yi ñoo war a yor daamar yu rafet yi ñoo war a taar boobu teraanga yàlla dafa war a feeñ ci ñoom yonent bi ne woon na sunu borom dafa bëgg jeexeeti xéewalam di feeñ ci jaam bi kon xadis boobu aaya ji sunu borom ne walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin sëñ Abdullahi déggoon na ko lool déggoon na it waxi sëñ Tuubaa jim ne wa amal ladi dunya bima takunu tamkutu fiha ayyuha alfatinu na nga jëfal sa adduna boo fi nekkee kem diir bi nga xam ne da nga fi nekk la nga fi munta ñàkk soxla ko na nga ko fi fàggul sa bopp waaye wa amal li uxra qadra ma tabqa gada fiha wa man xaalafa da laaqa rada sëñ Tuubaa ne waaye àllaaxira nag kem la nga fay sax na nga ko jëfal moom it boo demee fekk ko fa te àllaaxira mooy saxukaay bi ku fa xas dugg duutoo fa jóg wa inna al axirata hiya daarul qaraar kon sëñ Abdou bàyyi woon na xel loolu doon na liggéey ci àddunaam lu ko fi mën a teral lu mu mën a sàmme ngorom sàmme ko diineem waaye daan na jëfal àllaaxiram nag loo xam ne moom li ma weesu ci jaamu yàllaam te tuuti laa ci tënk firndeel na ko waaye yëpp nag li wolof di wax bala nga na naam na fa kon kañ la sëriñ Abdullahi feeñ jamono ci ban marxala ci ban étape la fekk sëñ Tuubaa bi muy feeñ sëñ Tuubaa xam nga ne dundam gi ay maraaxil la ay tolluwaay yu bokkul la marxala bi mu feeñee étape bi mooy marxalatul xurba mooy marxala ba'dal xurba maanaam gannaaw tumuranke gannaaw géej gi ci ñi feeñ gannaaw géej gi la bokk ci la bokk gis nga gannaaw géej gi nag ci la sëñ Tuubaa di waxee ne booba noppi na ca coono yeeg fitna yeeg balaa yi li nga xam ne mi ngi dund rek payuk yàlla ak xéwal yi gis nga ca xasiida ak Munawwirus Sudur ma ngay wax ne atum jamono yi mu ne gànnaar atum Daksach la ko way gannaaw bi mu noppee ci coono yi nadamahul xadimu ama Daksachi baada laana min jaysachin li jaksachi gis nga am na laaj bu ko tubaab yi doon laaj moom sëñ Tuubaa li wane ne jamono yii sëñ Abdou feeñ ci étape bii la ko fekk ay sëriñ masala mun doon laaj yónnee ca ñaari sëriñ sëñ bi yónnee ko ab laaj ba xam atte ba lan la ca gànnaar sëñ bi na leen man nag léegi damaa noppi coonoy àdduna léegi moom
man moom lay wax ne jaalahu llahu baaba saadati wal busharati wal maaruf. léegi daal sama borom damaa def mooy buntub taxe di buntub mbég di buntub lépp lu baax li annahu faraga min fitani dunia wala axirati aama kasas coonay àdduna yeeg fitnay àdduna yëpp ak àllaaxira yi dama caa noppi ci atum kasas mooy at mi jógee ci géej gi. mu ne bu toon loolu noppi gi ma noppi ci fitnay àdduna kon danaa indi tontum ñetteel ndax loolu dafa jëmoon ci laajub àdduna. mu ne walakinahu saara mimman xiila fihim bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. léegi daal man damaa bokk ci ñi nga xam ne sunu borom dafa wax ci ñoom ne ña nga ca seen borom mu di leen sottee xéwal. kon marxalatul jaza dëgg état bu pay ci la sëñ Abdullahi feeñee ca la doon waxe moom sëñ Tuubaa man zanna sayri xibba aami ak sachi mithla masiri rësa aami jay sachi képp ku jàpp ne sama doxub jay sas ba may dem ca géej gi ma doxub gànnaar bi ñooyam kooku sabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tatyibul ali lil umra. nee na kooku ak réeram ak ndafam lu leer naññ la ku defee na ñaari dox yi benn la. nee na tukkib gànnaar sunu borom da cay teel sama dund lam yakut sayru aksasin shiwa jaza man li yaqaada baadu waadan an jaza. mu ne demu gànnaar ak pay rek la. kon bi sëñ Tuubaa nekkee ci génnee ci coono yëpp noppi ci fitna yeeg musiba yeeg balaa yeeg natt yu mag yi ba jeexal ko ba pay gi tàmbali étape boobu la sëñ Abdullahi borom dër bi gane àdduna nga xam ne ci marxala bi moo ci jëkk a gane àdduna ci góor ñi mooy taawub gannaaw géej gi ci góor ñi. sëñ bi xam nga ne fukki góor ak ñaar la fi bàyyi bi muy ñibbisi Tuubaa. sëñ Abdullahi nag ci ñooñu gannaaw ñi feeñ gannaaw géej gi xam nga jiitu géej gi mooy tàmbale ci sëñ Modou Moustapha ci sëñ Bachiru sëñ Abdullahi nag mooy taaw bi. sëñ Tuubaa nag am na fu mu bindoon wax ne sa yorante beeg sunu borom xamal na ko ne ko mboolem doomam yi feeñ gannaaw Cheikh Mouhamadul Bachir ñoom ñëpp ci min akabiri awliyaillahi taala ñi feeñ gannaaw Mouhamadul Bachir. loolu loo cay déggee sëñ Mouhamadul Bachir ak ñi ko féete kaw ci mag sëñ bee leen tërbiyal boppam def ci ñoom ba ñu mel na mu bëgg ci ndimbalul yàlla. ñii nag jamono yiñ tollee ci mu war leen a defal loolu fekk na ko ñàkk jot ba jéggi dayo mooy état bu njaarim bi. xam ngeen ne jamono yi sëñ bi demee njaarim sëñ Abdou Thiène Jolof la feeñe waaye xam nga ne 1909 lay toll ñetti at la ci sëñ Tuubaa teg ñëw njaarim te njaarim nag kon bi muy toll ci ñu war koo tërbiya boobu sëñ baa ngi njaarim ak mbooleem ay rakkam ñi topp ci moom amatul jot googu waaye sunu borom nag wóote ko man na da leen a wóotu da ko wóoti ci ñoom maanaa lam manoon ba def ko ca ñee bi mu demee ba ñàkk jot sunu borom wóotu ko ci nag defal ko ci ba ñii mel na ñooña. loolu ngay déggee wax jooju nga xam ne moo tax mënoo xàmmee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mourtada mënoo xàmmee soxna Fatja ak soxna Maymunatu Suxra kon loolu moo taxoon mu wax tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamut bayit woowu sëñ Abdullahi taxoon sëñ Tuubaa wax ko wana ne yarub yàlla lañ yor mooy ñooñu. kon sëñ Abdullahi ci yéen Jolof la feeñee ba fa sëñ bi demee dafa jëkk a sanc këru Daaru Rahman dafa jëkk a sanc kër muy Daaru Rahman lu jiitu muy àgg sax la jabal maam Thierno ak ñamu àndal ñu sancal ko fa kër mu tëdd ko Daaru Rahman nekk na fa ab diir gannaaw bi mu jógee fa sancaat fa kër tudde ko Daarul Quddus ca wet ga lépp ci biir ci yéen Jolof. sëñ Abdou nag gannaaw bi mu toxee Daaru Rahman ba dem Daarul Quddus ci këru Daaru Rahman googu la gënee àdduna. jërëjëf sëñ Mat Lamine ma nga xam ne ci jàngat maam solo boobu sëñ Oustaz Lamine Oustaz Khadim déglu nañ sëriñ bi ci ni mu indee sëñ Abdou. ndeysaan mu mel ni wax na feeñu jamonoom ci foofu ci yéen comme ni ngeen ko waxee sànq ak ñi nga xam ne ni la fekk sëriñ bi nga xam ne boobu sëriñ bi noppi na ci coono yeeg yëpp xam naa kon loolu moo taxoon sëriñ bi bind xasida ak minal xaq waxoon ne nañ ko rof ca puju néeg ba ku ñëw maanaam ca njël néeg ba ku ñëw xool ko ndax gis texe la kon sëñ Abdou dafa indaale ak texe tur yooyu nga xam ne itam wax na ko nga xam ne bari tur moom dana tekki lu baree bari ci jàmbaar
ndax sëñ Abdoul Aziz danañ ko koy wooyee ndax ku demee ni ki sëñ Abdoul Aziz sëñ Mortala Fall moom lañ ko tuddee ku mel ni ki sëñ Abdou Hakim xam nga dañ koy wax Hakim man yàlla taw feexal na ma ba moom moo ma ko wax sax ca njaay dama ñëw ma nuyu ko mu laaj ma kan lañ la tuddee ma ne ko sëñ Abdoulaye mu ne ma man mii de sama baay moom la ma tuddee waaye daf ne laahi gi daa diis nañ lay wooye Hakim waaw ku mel ni ki sëñ Abdou Koumba Suuna ku mel ni ki sëñ Aziz moom sëñ waaw turu Abdoulahi bi nag daf ci am ci valeur numérique dafay taxawee ci xayyu ak xayyum di ñaari tur yàlla te gis nga moom ni mu ko indee muy liggéey ak jaamu yàlla donc ko xam nga kon dafa mel daal comme niñ wax liñ déparé woon mooy baatin la feese dell te loolu Maam Moussa Ka waxoon na ko waaw maanaam baatin ba dafa fees kàpp jëmm ja noonu ko Maam Moussa Ka yaxale sëñ Maodoul Amine waaw macha allah jërëjëf sëñ Abdourahmane jàngat yu am solo la wax dëgg yàlla tomb boo ci taxaw rek dafay doy sëkk boo xoolee waxtu woowu mu feeñ ak ni mu ko waxee sëñ Bachirou Mor ak niñ ko junjee ci tàmbali gi bu ci xasida googu ngay wax sax minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saabi nga xam ne dëgg yooyu yëpp muy alquran suñ borom gëm jóge yoon saa sallam mii dëgg gi ne ci saxaaba yi waaye lépp boo xoolee la ca toppit dafay wane rek tolluwaay sëñ bi li ñu wax ci gannaaw liggéey boobu mu jógee rajaw naa minal mawla bihi xayra matlabin wa fuz naa bihi fi kulli dafxin wa fi jalbi nga xam ne lim mébét yëpp suñ borom waaye dem na sax ba naan tafaaraqana al aada wa shakk wal balaa maanaam wa bihi wa undil naal xis ba baadantifal jat bi nga xam ne muy coono di ay balaa di ay noon lépp nee na tàqalikoo nañu ak moom ci barke alquran gi nga xam ne xasida googu ñu wax ne noonu nga ko waxee rek tuddee woon ko gis texe boobu xëy na dafay xajul waaye lu yéeme la daal donc mu doon jëmm joo xam ne kon taxawaayam ak feeñ googu rek da ciy am solo waaye boo xoolee ba tey itam ñëw na sax ci diggante al ibada wal xidma muy diggante jaamu yàlla ak liggéey nga xam ne yoonu murit mën nañ ne ci loolu la taxaw waaw xam nga boo xoolee boo la wolof doon wax naan jaamu yàlla ak liggéey Sëriñ Tuuba wax nañ ko léegi darajati kaw ni abdullahi xadima abdihi wala xadima abdihi mooy jaamu yàlla kii liggéeyal yonent saa sallam ci xidma gi waaye ci amal nga xam ne mooy jëf wala ba ci kasbul xalaal moom it dafay duggaat ci wàllu liggéey te Cheikh Abdoulahi taxawee yooyu sax boo xoolee dëgg-dëgg sax xëy na des na ko teqali waaye da ngay mujj ne benn la muy jaamu yàlla ak liggéey ndax liggéey gi jaamu yàlla la te loolu mooy wut siwaat la taxoon benn sabab bi tax suñ borom bindu ñu wàccee ñu ci kaw suuf maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni nga xam ne liggéey noonu la taxawee Cheikh Abdoulahi borom dër bi nag meloon ci noo xam ne ku ne gis na ko ma wax ne tey bu leen ci wàllu liggéey rek ak amraanul ard dundal suuf mënoon nañ ko jël sëkk misaal ndax wax nañ ne ba muy sanc sax Daaru Rahmaan gële at yi xoolal at yu toll noonu ñaar fukki at yu teg tuuti ci teg ñaar nga xam ne tey ñu baree bari buñ ci tolloo daanaka sax po mu ñor sax duñ ko fo maam po mu gën a ñoradi la ñuy toll te maam condition circonstance yam mu ko defee nga xam ne dafa xëy rek dem fa te ba mu fa demee maanaam demul di ñëw di xaar tabax ak yooyu dafaa dem toog fa nga xam ne lu ñëw rek fa la ko fekk te ku ne xam ne ni loolu mënta yomb sañ ni mu méttee nga xam ne daanaka rek yéeme na daal mu ne fa nag boole samp taxawal dër bi waaye samp daara nag samp daara joo xam ne dañ fay yar sëñ Mbàkke Kandi moomu di fa yar di fa tarbiya nga xam ne xëy na bu ko waxtu yu mayee loolu dees na ci ñëw maanaam ci nga xam ne ci melokaanam fatxu gu ko suñ borom defal ci mën a tarbiya nit
waaye dër boobu itam maanaam nga xam ne foofu damay wax ne léegi-léegi itam muy jëmmi sëñ Tuubaa di njabootam gi war nañuy jàngatee ci ñoom ci loo xam ne dañuy génnee baatin gi teg ko ne la ci wàllu nite ndax loolu sëñ Abdou maam loolu jàpp naa ni ñun jëriñu ci ak roy gi day gën a yomb maam dogu rek ci liggéey ak xool yoonu liggéey ci ndaw jeune goo xam ne mi ngi si buntu àddina nga xam ne dër bi maanaam buñ ci doon wax tey ba suba sax mën nañ ci jàngatee lu baree bari ndax ci zaahir da doon jëfandikoo xam-xam di xool xeetu meññeent yi di xool fa muy sax condition ya fa war a ne ak condition yu war mën a tax mu sax ci barab boobu te ku ne xam ne ni barab boobu barab bu xaw a wow la bu xaw a tàng waaye xoolal yu ci baree bari da ko daan gëstu yenn yi muy gëstu jiwu yi di xool fa mu am di xool condition yi tax mu mën a sax ci wàllu gàncax gi bu dee ba ci wàllu sax jën bi wàllu jën nga xam ne mën naa ne li ñuy tuddee pisciculture wala xeet yooyu nga xam ne da cee teel a amuk xereñ xam ne da daan yeble fu mel ne Ndar wala Tëngéej wala yenn barab yi ñuy sélectionné yenn xeeti jën yi di ko def ci bëri ay bërigo maam di ko saytu ba mu yegsi di xool la mu laaj ñu di ko fa def ba jën yi mën di jur di fa ne nga xam ne loolu yëpp mën nañ ne maanaam boo ko tegee ci baatil rek day yomb waaye xeetu xam-xamu àddina googu di ko saytu ak xel loolu laa ne nag loolu ku ne ndax baatin moom ku ne mënu koo roy waaye yëfi nit ak xam-xam ak doguk àddina xëy na ku ne mën na koo roy te Cheikh Abdoulahi da daan def loolu nga waaw sëñ Lamine doguma la dafa mel ni sëñ Bass Mor maa ngi dégg muy wax li mu récolté woon foofu maanaam ci jamono yooyu dafay mel ni boobu moom mi ngi jàngale ci ni nga xam ne noonu la jamono tëddee xam ne dañu wax ne fi ne réew yi sax li ñuy rawante maanaam mooy li ngay dunde nga di ko bayal sa bopp dafa mel ni sëñ Bass Mor tudd na ko ci lu wér maanaam looy wax autosuffisance alimentaire maanaam loolu te ba mu ca dalee liggéey dafa yàgg boo xoolee 360 tonnes yooyu journal Paris Dakar moo ko génnee woon nga xam ne ci li mu récolté at moomu te it maanaam buñ jëloon Cheikh Abdoulahi borom del jamono boobu xool ko roy ci moom kon yaakaar naa doxin woowu ba waxtu wi kon duñu li ñuy jéggaani yaakaar naa ni du bareeti ba pare doyul ci yemul ci dër bi ak noonu waaye rôle yu bëree la taxawee woon xam ngeen ne jamono xawoon na crise amoon na ba ci xeeti ñàmbi yooyu sax li mu ci daan liggéey nga xam ne eggoon na ci di joxe aw jiwu di ko transformer eggoon na ci sax léeg-léeg jamono ni mu taree léeg-léeg nit mu dimbalee la lebal la ab som wala lebal la ab jiwu du koy tuddee lebal ngir soññ la ci liggéey boo demee ba jëmmi jamono wala nga ñëw di fay si wala ngay wax kii mu xamal la ne kat dala koo dimbalee woon nga xam ne yooyu yëpp tey buñ doon xool rek ci wàllu taxawu nit ak dundal suuf si ni ma waxee lu baree bari da ko ci daan def te bari na sax xeeti fruits yoo xam ne ci Cheikh Abdoulahi lañ moo defi pexe ba mu mën fee sax fi bari na xeeti xaal ak melon yoo xam ne moo defi pexe ba mu mën fee am nga xam ne yeggoon na ci sax ba ci yenn xeeti échantillon gàncax goo xam ne maanaam mënees na cee sax liggéey parfois Cheikh Abdoulahi borom dër bi amoon na ci dërëm boobu nga xam ne kon xëy na waxtu wi la waaye lu baree bari warees na ko see mën a jàngat jërëjëf leer na nañ xam naa sëñ Lamine ñuy ñaanal nag ak di fàttali ko sunu jàmbaar ji muy sëñ Mbàkke xam nga ci jamono yu yàggul rek ndeysaan ci la dëdd di ñaan sunu boroom wane la ko ak bàyyi ak maam ya naka noonu itam sëriñ Cheikh waaw nga xam ne moom it gis nga ni mu fi toogee woon toogaay sëñ Abdoulahi mate ko sëkk naka noonu yaa may moom daal te gis nga rajab bi daanaka ñoom ñëpp daanaka ci rajab bi nga xam ne ci la seen waajur wa demoon ci leeri borom loolu mel ni itam am na njàngat buñ ci war a mën a def waaye maa ngi dellu si waat sëñ Lamine ma dem sëñ Xaadim gis nga ni sëñ Lamine ubbee macha allah wàllu dër bi
maanaam liggéey bi fi sëriñ bi liggéey ci wàllu ñu koy waxeeti jën yi ñu ngi ko doon dundale foofu nga xam ne dem na ba lépp loo xam ne soxla nañ ko rek soxla wun ñu di ko jëggaani maanaam lépp am na fa xam ne loolu su fekkonte noonu dafa dajoon kàpp réew mi kon mën naa wax ne kon bekkoor moom tàggoo nañoo moom weesu nañ fii waaye it am na benn leneen lu si rax xam naa nee na baatin bi sax baatin moom des ko roy waaye itam saayir si noonu ñu ko gisee noonu am na baatin bu ci raxoon mooy képp koo xam ne xaw na am ak wéradi su ñëwee rek buñ la yabalee ci dër ba fa ngay nekk diir bu néew nga wér peleg ba mën a delluwaat ci say bopp Xaadim jërëjëf sëñ Abdourahmane ñoo ngi siyaarewaat bu baax sëñ Lamine macha allah ci tabbisi bi waaw man nag damay wax ne sëñ Abdoulahi buñ koy waxtaane mooy ñi ngi waxtaane sëñ Tuubaa rek waaw ndax dama jëlale nuru gém ko nuru woon ak mag ñi buñ mosaan a namm sëñ Tuubaa ñëw fexe ba gis ko seen xel xaw a dal ñu dellu ak it waaw ak ni ko ay magam fonkoo woon booy xool daanaka mboolem ku mu bokkal sëñ Tuubaa rek tudde nga ko doom bàyyi nga ko xel waaw njabootuk sëñ Tuubaa gi nga xam ne ay baay lañ ci moom sax tuddee nañ ko seeni doom la ëppoon ci ñooñ itam dénkaatoon nañ ko seeni doom njaboot gi nga xam ne itam mag ñi ñoo leen meññi li ëpp ci ñoom it tuddee nañ ko ay doom loolu yi nag liñ ci mën a jànge rek mooy wax gi sëñ Moussa ko wax ne daal nuroo woon ak sëñ Tuubaa nuroo goo xam ne dox yi nag wax yi nag solo kaddu gi wax nañ sax ne waa barzaq yi muy soxna yi sëñ Tuubaa dëkk woon suñ mosaan a dégg kaddu sëñ Abdoulahi dañuy gaaw defaru am tiitaange ba bala ñoo xam ne du sëñ Tuubaa day mat ab diir buñ dee ba ba xool ne muy sëñ Abdoulahi la nag ñu door a xam ne ràññat la leen daan munta ne man nag li ma gis wax ci kaddu yi sëñ Lamine yi te mu am solo lool muy mbay mi nga xam ne daana ko bay ci biir réew mi te tool yi dër yooyu gën caa siiw su ma ne gën caa siiw nag nekkul tool yi dër rek la yoroon daana bay ci suuf yi wuute nekkoon na tiib gi nekkoon ci wetu suufu sëñ Modou Moustapha ji amoon fa ay suuf su yaatu daan fa bay nekkoon na itam wetu Touba Bogo ci suuf su yaatu soo xam ne ci wetu tool yi sëñ Fàllu yooyu daan fa bay amoon na itam lu ëpp ci ak mujjam diggante Mbàkke ak Daaru Rahman gii féete woon fa kon moom yaataloon na ci biir réew mi fu mu nekk woon doon fa liggéeyal Seexul Xadim waaye damay gis ne doomi Seexul Xadim yi itam kenn ku ci ne daa am cër bu la Sëriñ Tuubaa dénkoon soo xoolee jàmbaar ju mel ni Cheikh Sohaybu ni mu fexee ba l'islam wala yoonu murit ak jullit ñëpp mu fexe ba seen diine moom kii duñ ca laajte dara mu taxawu leen ci wàllum alquran taxawu leen ci wàllu xam-xam ba wet googa dafa mel ni Sëñ Tuubaa suñ Sohaybu rek la ko dénk boo demee ci Cheikh Mourtada ku mel ni Sëñ Fàllu ba ci Sëñ Saaliw mii yaataloon am mbay waaye boo dikkee ci Sëñ Abdoulahi borom dër bi nag moom mbooleem fànn ju doomi Sëñ Tuubaa laaloon rek moom da koo far yor moom ab jàngalekatu alquran la woon moom ab jàngalekatu liggéey la woon moom ab yarekat la woon te ab sufiyanke la woon surtout sufiyanke gi mu doonoon nag loolu da koo doon ci Sëñ Tuubaa tëju gu bari gi Sëñ Tuubaa daan tëjoo ak moom ba nga xam ne bu génnee sax ñu gis ne yaram yi soppiku na loolee da caa miine bu génnee daal di continuer la ko Sëñ Tuubaa noté moom lool ba àggoon ci fréquentation boo xam ne mbooleem mag ñi xamoon nañ ko Sëñ Ñaan moom muy doom ji mu ko tudde woon tax na sax bi Sëñ Ñaan Jóob wàcceeb liggéey Sëñ Modou Moussa dafa yebal Sëñ Abdoulahi ngir mu taxaw ko ngir kóllëre gu raxoon ci seen diggante Sëñ Modou Awa Balla moom it kóllëre gu am sax dàkk ba tuddee na ko doom ak Sëriñ Maxtaar Mbay Keere moom it wax nañ ne doom ji mu ko tudde woon bi mu làqoo sax Daaru Rahman la féete woon waaye dafa ñëwoon di jaale si Sëñ Abdoulahi borom dër bi mel ni moom Sëñ Abdoulahi moo ñàkk waaye du Sëñ Maxtaar Mbay Keere moo ñàkk ak lu baree bari ci seexi Baay Faal yi dégg naa la léegi nga wax Sëriñ Abdoul Aziz Fall jàmbaarul islam moom it yàlla na ko yàlla yokki leer moom Sëñ Mortala Fall moom it dégg naa Sëñ Abdoulahi lañ ko tudde woon ba ci njabootu Sëriñ Tuubaa gu jigéen gi ñu mën cee jël ku mel ni soxna May Muumatu kóllëreem la woon lool waaye kiñ ci gën a gis mu nekkoon kóllëreem nag mooy soxna Musli xaritam la lu baree bari daana ko jaxasoog Sëñ Abdoulahi kóllëre yu rafet yooyu ak jikko yu rafet yooyu su ma waxee digganteem ak Sëriñ Saaliw mu doyati waar lool moom Sëñ Abdoulahi xam naa danañ ci ñëw ca kanam insha allahu waaye daal jàmbaar dëgg la ku nangoo liggéey la ku wane ab citoyen ni mi mel la ku indi modèle économique la boo xam ne ci la àdduna bépp di roy jamono ji ndax dëkk yu bari ñi ngi rawante ci économie tey économie weesuwul dara lu dul li nga wax léegi rek ci wàllu autosuffisance bi nga xam ne wàllum bay wàllum sàmm wàllum napp soo demee Daaru Rahman fu sori la waaye na fa Sëñ Abdoulahi borom dër bi defoon ci la waa Daaru Rahman nekk ba léegi muy daa sori Touba 5 kilomètres sañ ci dëkk bi fas yéene faa jàng ak liggéey soxlawut daray nguur
kenn gisu ko ci kër kenn mu di fa nekk lépp lu mbay mu di ko jox ay magam di ko jox lislaam waaye di liggéeyal yàlla ak di wane aw yoon ba tey jii nii looloo nekk Daaru Rahmaan soxlaalul kenn lenn doo leen gis ci kër kenn boole nañ jàng ak xam-xam ak patt ak organisé yal na yàlla sàmm sëriñ Habibu Mbàkke mu yàgg fi lool ci barkeb sëriñ Saliou sunu yaakaar. jërëjëf digganteem ak magam yu baax yooyu. ak ñim bokkal Seexul Xadim waaye rawatina noonu nga ko waxee muy seex yi. nga xam ne kenn ku ci nekk relation bi mu am ak yow. te ñoom ñëpp nag jàppe ko jëmmi sëriñ Tuubaa ji. xam ne sëñ Fallou moom ak jaxasoo moom dafa yéeme woon lool sax. waaw sëñ Fallou moom daan na di jóge Touba dem ba 78 544 33 33 Wave la Orange Money la Touba ca kanam laaj lu ñu mën def fu ñu xam misrak mi bi jaayi xayri ma nabaat élection présidentielle ci atum 2024 mbokk yi sunu réew Sénégal di ko waajal ci jamono ji rajo ak télévision bu Lamp Fall TV ak FM fas yéene gunge leen ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu woowee waral na mbokk yi kon seen émission mois président 2024 mu nekk ab émission boo xam ne dañoo fas yéene dalal képp koo xam ne ab candidat nga ci élection présidentielle yi am nga ab programme boo xam ne am nga ko nu gaal ak nga ko woon Lamp Fall à travers xam ci bi moo xam ci rajo bi moo xam ci suñu chaîne canal lépp loo xam ne jëm ci wàllu mbokk yi mois président 2024 di ngeen ko xam kon yéen candidat yi képp koo xam ne gis nga ni war ngaa mën a jokkoo ak askan wi wooteel ci numéro téléphone bii nekk ci suuf su ko defee su boobaa di nga mën a ñëw jàkkaarloog rédaction bu Lamp Fall TV ci seen émission mois président 2024. ramadanihi walida cheikhuna abdullahi ibnu cheikh nee na ci chaabanu zaksas baraxlu atum 1327 ca baraxlo wala ca ramadanam wa la sëñ abdullahi doomi sëñ Tuubaa ji feeñ day dëppoog weeru août wala septembre 1908 am nañu koy wax am nañu wax 1907 waaye sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ma fekke daal lii la bind ca irwa un nadim sëñ Tuubaa bind abdullahi ci kayit yónnee ko sëñ Moxtaar Bintaloo loolu la borom irwa saxal sëñ Abdu way juróom bu jigéen sëñ Tuubaa ma jàll léegi moom ak li ma wax ci moom mooy way juróom bu góor way juróom bu jigéen nag gànnaar la ko sëñ Tuubaa jëlee sëñ Moussa Ka ma ngay junj ca way wa loolu lay junj ca way wa naan sëriñ baa ko godde ca réewi yaaram jëmbat si ko Mbàkke abdoo toog ca jalba maanaam sëñ bi dafa mel ne da ko buddee gànnaar luñ buddi dara du fa des indi ko Mbàkke muy indi ko ci moom rek moo tax sëñ bi daa ko wax ne Abdullahi yow maay sa baay di sa ndey di sa nijaay am na tëju bu mu tëju woon ak moom daa tëju ko mu ay xalwa tëju boo xam ne ba mu génnee def na ko dama doon génn ci yow bépp cër bu kaneen am ci yow kon sëñ Abdullahi borom dër bi léppam sëñ Tuubaa la da ko daa am na tëju boo xam ne dafa tëju moom ba yaram ba soppi ko bi mu génnee ndax tëju ba dafa yàgg te xam nga tëju bu sëñ Tuubaa lekk daanaka ni ma la ko waxee léegi aw ñam ak yooyu da moom bi sëñ Abdu génnee nag ñu koy yéem ci melaw soppi ko yi mu ne waxuma la dara de waaye fel yi fi ni mu mel ci nii ba ndax sëñ bi moom dafa bari loo xam da ko jaayante woon du faxas du wokkutu du dindil dara boppam daanaka sëñ Abdullahi sëñ bi mas na ko ne dénk naa la yàlla Abdullahi dénk naa la yàlla nee na sëñ Abdu nee na ba ma sëñ bi waxee wax ji daal ci misaal daf ne ci maana ci la sama xel dal xam ne lépp dana baax sëñ bi boole ko sëñ Isaa Jenn ak sëriñ Balla Faali Jàng ngir ñu taxawul ko la cay wàllu zaahir baatin ba lépp sëñ Tuubaa la waaye nag ginnaaw amul ci réew mi ay nijaay ca gox bi li fa xewoon mooy nijaay toppatoo jarbaat sëñ Abdu nag sëñ bu mag bi nag boole ko ñaar ñi ngir ñu féete ko foofa
muy sëñ Issa Dieng ak sëñ Balla Faali Dieng ñi nga xam ne ñoom ci ñi gën a pësteefu ci taalibe sëñ Tuubaa yu mag yi ci lañ bokkoon. gis nga sëñ Bay Jaxate ca waay waa am na bayru mu leen boole ñoom ñaar di seere seen pësteef ak seenu gëm sëñ Tuubaa ba naan ku wax lëf ci Issa Dieng ak Balla Faali Dieng lu dul ñoo ko gëm seenub sëriñ yow dalal di miim. borom pësteef yu mag yooyu la ko sëñ Tuubaa boole loon. noonu mu ne ko woon dama doon génne ci yow cir bu kaneen am ci yow ci loolu dafa feeñ ci sëñ Abdu ba mu nuru sëñ Tuubaa lool léppam di sëñ bi zaahir ak baatin mu nuru sëñ Tuubaa lool jëmm mag ñi gisoon sëñ Tuubaa gis ko seere ko sëñ Moussa Ka ca ñoom la bokk. sëñ Moussa Ka gis na sëñ Tuubaa loolu feeñ na ci ay xasidaam ne gis na sëñ Tuubaa. sëñ Moussa Ka ngi naan sëriñ Abdu niroog baayam ci zaahir ku wér néegam ne Bamba toog ca lal ba koo gis rek mel ni sëñ Tuubaa nga gis nga ca xarnu bi yaatal na ko fa. allahu moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ne baay ñu bokk benn taxawaay Abdu di bambam xarnu bi te boo gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo niroob jataay niroo yaram niroo sewaay niroo deret ci xarnu bi niroo doxiin niroo waxiin niroo jëmm ak meloog defin suree nga waat ne du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi. sëñ Moussa Ka loolu la wax ne noonu la sëñ Abdoulahi niroo woon sëñ Tuubaa te mag ñëpp ko seere mag ñi àggoon nañ ci ku ci namm sëñ bi sëñ bi gannaaw bi sëñ ñi bisee Tuubaa ku ci namm jëmm ji sax da ngay dem Daaru Rahmaan ngir loola am ca lu dañ ci yow ngir nuru gis sëñ Abdoulahi borom dër bi niru woon lool sëriñ bi. moo tax sëñ Muntaxa ci seere yi mu doon def ci moom nee na sëñ Abdou dafa teew ci xooli murit yi dafa teew ci xooli murit yi wax ju rëy la ju am solo teg ca ne karaama la ci karaamay sëriñ Tuubaa yi. fa doomi soxna di jaar mu jaar fa jàng alquran ci sëñ ndaam Abdourahman Lo ba bindub kaamil gannaaw bi sëñ bi yebal ko ca maam Thierno mu jàng fa xam-xam ba mu demee fekkoon na maam Thierno bàyyi woon na jàngale boo demee jàngalekat yi bu ñëwee ba magee dañuy ba ñañ jàngaloon mën a jàngale dañ leen di bàyyi daara ji nag waaye ba mu koy maam Thierno ñor gu ko ndigalul sëñ Tuubaa ñor Pastef bi tax na dafa tàmbaliwaat bi sëñ Abdoulahi borom dër bi ñëwee di jàngale. sëñ Abdul Quddus moom maam Thierno xam nga ne moom sëñ Abdou borom dër bi daanaka ñoo maase gis nga ne jamono yi nekk sëñ bi nekkee ci kër googu ci yéen Jolof tudde ko Daarul Quddus sëñ Abdul Quddus daana nattali ne jamono yooyu la feeñ sëñ bi tudde ko Abdul Quddus mu xaw a màndaxu kër ga te jamono yooyu it la sëñ Abdoulahi feeñ kon ñoo maase ñoo doon kon moo tax ñu doon jàngandoo xam-xam waaye gannaaw bi sëñ Abdou jàngee aslëf ba delluwaat ci sëñ Tuubaa njaarim maam Thierno dafa bàyyiwaat jàngale neen sëñ Abdou Quddus daana nattali ne moom sax daanañ bëgg dañoo kontaanoon lool ci maam Thierno di leen jàngal waaye bi sëñ Abdou demee nag mu bàyyiwaat ne leen bu ngeen bëggee ma tàmbaliwaat jàngale xanaa ka sëñ Tuubaa yabaloon rek mooy delsi kon gis nga pëstifu maam Thierno ni mu toll sëñ Abdou borom dër bi kon gannaaw bi mu delsee itam bi sëñ bi ñibbisee Touba nag ba mu ñëw Touba moom it ne ci kërug boppam gi ci yitteem ju kawe tax na daana jàngaat xam-xam ci sëñ Habibu imam foori ju mag jooju ñëpp xam sëñ Abdou bu ñëwee ci ay xar baaxam te xar baax mënees naa wax ne samaraatu taqwa la meññantum ragal yàlla la nit yàlla yi seeni xar baax foofu lay dugg ni ma ko waxee léegi sëñ Muntaxa nee na karaama la ci karaama yi sëñ Tuubaa yi sëriñ Xamsatu Jaxate mas naa nettali booba dafa toog ci këram gii janoog jumaa ji booba dara doxul digganteem ak jumaa ji ma toog ci keppaar gi seen sëñ Abdullahi wàcc dugg ci biir barabu sëñ Tuubaa mu ne moom day jamono maanaam sëñ Xamsatu wane ne sëñ Abdou day maanaam sëñ bi nekkul ci barab bi jamono yi sëñ bi génn na fi sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu siiw na ci ne gannaaw bi sëñ bi ñibbisee moom mayoon na ko ci boppam mu koy gis jëxërën nee na mu ne sëñ Abdou dugg nag mu ne sëñ bi nekku fi de bu fekkente ne yàgg na fi day ma xam ne kon mel ne maanaam di wane ne daal maanaam mel ne kuy natt sëñ Abdullahi wilaayam fu mu toll ba xam dana fi yàgg ku fi fekk sëñ bi wala du fi yàgg ndax sëñ Amsatu moom xam na ne sëñ bi génne na fi nee na waaye dafa dugg rek daal di génn
mu daal di xam ne kon lam doon séntu ci moom ak lam doon nattu lépp nag wér na ne ak wilaayam mat na sëkk xam na ne sëñ bi nekkul ci barab bi bu mu dal di génnaat loolu lu baatine la waaye mbir lu mu baatine tey yokku positif jërul bañ a nattali wér ga rek moo ca am solo. amoon na lu mel noonu doxoon na digganteem ak kenn ci ñu mbokkal sëñ Tuubaa tam mag ko lool jamonoy maral lool mu wóolu sëñ Abdu borom dër bi mu jógee fa mu nekkoon ñëw wuyu si ko mu ne ko ab taw rek lañ fi bëgg lu mel noonu maanaam sàkku ci moom loolu sëñ Abdu ba mu ko waxee lool rek sëñ Abdu dafa tàll ay loxoom ne ko ñaanal ma mu daal di koy ñaanal sëñ Abdu ñam taxawaloon na leen ma wuyu ji kilifa gi te ñëw ñooñee fa mu leen bàyyi dañoo tawte fa mu daata nurubatiku taw bi sëb na ba ñooñee dañoo tawte sëñ Abdul Karim Mbacké mbokk ci waa sëñ Modou Khari Pofdi ci wax nañ ñam ca ñam taxawaloon la bokk. bu dee ay relation am nag ak digganteem ak ñi mu bokkal jamono te doomi sëñ Tuubaa jiitu ca te relation bu rafet nag day tegtale jikko ju rafet lam jëflante woon ak ñoom mooy wa taawanu alal birri wat taqwa wala taawanu alal ithmi jërëjëf sëñ Bass Mor Oustaz Lamine déglu nga waxtaan wi dafay mel ni moom ni ñu doon wax rek ci loolu la jaara daanaka wala bokk wax yi wax fa bokk maanaam moom nag jëmm la joo xam ne kenn mënu ko waxtaan ci ay 6 minutes donc kon xam naa ni ñuy def rek mooy daal di sóobu nag ci nan lañ mën a def nag léegi ba mën a jariñu ci Sëñ Abdu di fàttali mbokk yi nag ne fukki fan ak juróom yi nga xam ni mooy ne ci suñ kanam ci weeru rajab ci la fi bàyyi ko woon màggal gi ren sëñ Moodaa bi mi nga xam ne moo toogee jal bi dafa wax ne niñ ko doon defe rek mooy jàng alxuraan jàng xasida alxuraan ji moom soññee na ci bu baax a baax ak xasida yi tudd yàlla defar ay bernde waxtaane dunduk ku tedd kii bañ mën cee jariñu bu ngoonee ñu mën a ñu yeewi ñëpp noonu la ko waxee ci communiqué bi nga xam ne yónnee nañu ko waaye itam di ko siyaaru nag di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool nag moom ak ay rakkam naka noonu itam di siyaar baax sama yaay di sama sëriñ muy soxna maam Faati Mbàkke waaw ñu ngi koy siyaar bu baax moom sëñ Abdoulahi borom dër bi ak soxna muslinatu soxna muhsinatu ak sëñ Siidi soxna mi di siyaar Baye Mbay naka noonu ñu ngi siyaar sëñ Moustapha Xasaayit moom sëñ Abdoulahi sëñ Maxtaar di siyaar bu baax sëñ Moodu Kiimaan moom itam foofee ca daaru dafay màggal di siyaar soxna Mbenn Ndaw moom yaay may ak soxna Mbenn Ndaw moom soxna may ak sëñ Abdou Mbàkke Ndaw ak soxna May Jenn ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax di siyaar mboolem njabootug daaru gi yëpp bàyyiwuñ kenn incha allah dinañ ci dikkaat kon bisimilah sëñ Lamin waaw jërëjëf sëñ Abdourahmane moom day roy gi moom dañuy wax ne boo royee nitu yàlla boo mënta melu moom it da nga ca raw say maas da nga ci jëriñu ni ko sëñ Saaliw daan fàttalee ci liñ mën a roy ci moom bokk na ci dund gu fees dell goo xam ne li lay wan ne dafa fees dell mooy bari na lool ay wàllu yoo xam ne genn goo ci jëloon rek danga naan xajul ci dund boo jëlee wàllu jaamu yàlla gi wàllu tarbiya gi ni ñu ko doon waxee ak lu mu doon tarbiya nit di ko tarqiya ba di ko yeggale ci yàlla wàllu liggéey li mu ci def ci diggante dër bi muy diggante jëmbi mbay mi diggante di ko jëmale kanam diggante di xool yoo xam ne sax baaxoowuñ woon di ko fi xam mu di ko fexal di ko amal diggante sax di ni ma ko waxee woon ci wàllu xeeti jën yeeg yooyu nga xam ne yooyu yëpp ci jamono booba ca barab booba nekkoon na loo xam ne xamee su ko woon kon lenn lu ci nekk rek daf cee fees dell nga jël digganteem ak ñi nga xamee ne ñoom la bokkal xëy na sëñ Xaadim wax na ko léegi kuy waxit dalay wax loolu
muy fonk guñ ko fonkoon ñi mu bokkaloon sëñ Tuubaa ba nga xam ne xëy na turandoo yi lenn la ci ndax nit dañuy wax ne boo ko tuddee doom rek koo nawloowul wala nawoo jikkoom wala xeemee moo ko doo ko tuddee doom te loolu yëpp dafa am seen digganteeg ñoom mu am cofeel ak kóllëre goo xam ne dafa dox ci seen diggante ba sori wàllu googu it buñ ko xooloon dañuy gis nu mu feesee dell nga xam ne kenn ku ci ne dafa mel ne sax jëmmi Cheikh Abdoulahi borom dër bi moo la gënal sa jëmmi bopp ñoom itam xëy na taxawaay bi mu amoon diggam ak sëñ Tuubaa nga xam ne li ñu wax ne sëñ bi da ko ne man maay sa lépp te loolu dafa feeñ ba ci jëmm yooyu ko sëñ Tuubaa boole loon ndax ku na xam ne ni sëñ Tuubaa lu Cheikh Issa Diène radiallahu anhu daanaka sëriñ bi lu baree bari lu mu doon defarlu moom la ko doon defarloo rawatina ci wàllu kees ak yooyu bu ko jëlee boole koog moom dafay wane cër bu mu am ci sëñ Tuubaa ni ko noonu Serigne Balla Faali Dieng nga xam ne ñooñu taxawaay bi ñu amoon ci sëñ Tuubaa bu sëñ Tuubaa wëlbati ko boole leen ak ñoom ngir ñu di ko féete foo xam ne dafay dëggal li ko sëñ Tuubaa waxoon ne maay sa waajur wu góor maay sa nijaay maa la féete fépp kon jëmm yooyu mu ko boolee rek daf ciy doy sëkk kon Cheikh Abdoulahi borom dër bi mën naa ne dundam lépp am njàng la waaye daal li ma gis ne war nañ ko ciy gën a def mooy indiwaat doxalinam ci liggéey ci gëstu ci jëmale dund gi kanam jëmale wàllu nekkinu nit ñi kanam jàpp naa ni lu am solo la am na it wàllu goo xam ne kuy taalibeem war mën na koo bàyyi xel mooy ne ku fonkoon ay taalibeem lañ ku fonkoon njabootam lañ loolu soxna May yàlla nag suñ borom yokk leer itam moo sëñ Cheikh sëñ Mbàkke ak mboolem ñi jiitu wax na ni jëlee naa sama waajur mu wax ne maam Cheikh Abdoulahi borom dër bi bokkoon na ci lim ko dénkoon ndax soxna May da cee féete woon mag wax na ko ñetti yoon ba muy waaj ne ko na ngeen ma fonkle sama taalibe yi nga xam ne moom it fexe na ba wax jooju mu ko waxoon mu jottali ko mbooleem rakkam yi nga xam ne ku jaxasoog ñoom rek da ngay xool fonk gu ñu fonkoon ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ne ci kër gi te loolu ñu mën cee wax lu baree bari nag xëy na waxtu wi moo ko dul matal waaye bari waa na sax taalibeem Cheikh Abdoulahi borom dër bi ci jamonoom bu am jafe-jafe wala ne ci tolof-tolof bu toogee tuuti rek dana gis loo xam ne màndarga la gu jóge ci Cheikh Abdoulahi borom dër bi kon dund la gu fees dell goo xam ne xëy na waxtu wi mooy tënku waaye lu baree bari lañ ci mën a roye loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama bi tey ak ëllëg jërëjëf sëñ Lamine xam naa di siyaar bu baax suñu sëriñ di soxna Mbène Ndaw moom yaa may naka noonu ni siyaare waa mboolem waa kër gi yëpp di siyaar soxna Maam Faati moom Cheikh Abdoulahi ak mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki Daaru Rahmaan yi am na ñuy jot seeni message ci suuf sëñ Cheikh Lo ak sëñ Moursaaru Loum sëñ Saalihu Seen sëñ Ibrahima Diop kër Mbay Fall moom sëñ Abdou Salaam sëñ Mbay Grand Yoff waaw di siyaar bu baax soxna Dagir Fall di siyaar bu baax mbokki sëñ Jaga Sekk moom sëñ Abdoulahi moom itam nekkoon fii ak ñun di taalib sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Modou Habib éléments yi ndeysaan góorgóorlu na ci lool ñu ngi koy siyaar baax Cheikh bi waaw lan lañ mën a jàngate ci sëñ Abdou waaw luñ ci mën a jànge ndeysaan sëñ Abdourahmane ñoo ngi amaat mbégte mu yaatu ci sëñ Lamine waaye sëñ Abdourahmane sëñ Mahmadan Mbàkke ci Géejawaay waaw mi ngi topp jotaay bi waaw ndeysaan di ko rafetlu di ko ànd ak ñun ñu ngi koy ñaanal bu baax moo ko waa dayram boobu ak mbokki marché Sam gépp sëñ Abdourahmane sëñ Mahmadan Mbàkke kilifa gu mag la di borom xam-xam ci yoon wi léegi la ma bind message ne ma bul fàttee Baye Malick Fall waaw ndeysaan mooy mag ñaandoon ak sëriñ daa ne ma Baye Malick Fall kenn mënut a waxtaane sëñ Abdoulahi te tuddoo turam sëñ Mahmadan nag daa mel ne am na lu mu xam ci sëñ Abdou lool ndax léegi am na lu ma jot waaw démb dane ma sëñ Moussa Ka du wax waxu gone waaw ma ne ko damay defi waxtu spécial sëñ Abdoulahi mu ne ma toppal baatu allahu moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni baay daane ma wax jooju rek wax la joo xam ne murid yëpp war na ñoo xam ne sëñ Abdoulahi du ko ndaw ndax mbooleem doom yi sëñ Tuubaa yi sëñ Moussa Ka tàgg na leen nu ne
waaye taggin wii nag ak xeet wii mësee su ko gis allahu moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni bàyyi ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi kon ndekete Sëñ Abdoulahi yow mi toog di ko waxtaanee bu la neexee nga bañ a sonn te économiser sa énergie mooy Sëñ Tuubaa rek mooy Sëñ Tuubaa niroo doxin niroo waxin niroo melo jëmm ak defin bu réyee nga waat ne du keneen bu Sëñ Abdoulahi réyee nga waat ne jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek nga jàkkaar lool loolu daa mel ni mën nañ cee jàngate ne Sëñ Abdoulahi mii kat Sëriñ Tuubaa ju sotti rek la sëñ Lamine wax na ko léegi diggam ak sëñ Issa maam Cheikh Issa Dieng borom jenneeg la gan nga xam ne pas-pas bi mu amee woon ak bëggoon gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa ak li nekkoon ci moom ba Sëñ Tuubaa jël ko féetali ko ak Sëñ Abdoulahi loolu nag la muy tekki mooy Sëñ Tuubaa fonk na Sëñ Abdoulahi mii Sëñ Balla Faali Jang boroom xam-xam la woon ca ñu kawe ña la woon xam-xam bi nekkoon ci moom ku Sëñ Tuubaa xool ba xool Sëñ Balla Faali féetale ko ak moom te Sëñ Tuubaa daana wax ne Balla Faali defar naa ko defar taqoo la laaj dañ leen ci Balla Faali defar naa ko kon ndekete kon taqoo gi Sëñ Abdoulahi taqoo ak Sëñ Balla Faali mooy war a ne Sëñ Abdoulahi kon defaru na li ma ci tànk bi may lim ñi mu bokkal waajuru góor ten fonk ko ku mel ni sëñ Basiiru ñoom ñaar seen xalaaqa daa yàgg sëñ Basiiru ak Sëñ Abdoulahi borom dër bi ñooy doomi Sëñ Tuubaa yi gën a yàgg ak Sëñ Tuubaa ci ak taqoo sëñ Basiiru ci mujjug Sëñ Tuubaa daanaka moom moo fa féete woon Sëñ Abdoulahi nag bi Sëñ Tuubaa jugee njaareem ñibbi si àjjana def na ab diir ci kër sëñ Basiiru googu yi nekk foofa bi mu tuxusee Tuubaa itam Daaru Minam la dëkkaat nga xam ne loolu fonk say mag ak topp ndigal foofu la fekk baax sëñ Basiiru Mbàkke moom Sëñ Tuubaa itam yàlla nattoowu ko doom yu góor yu bari bariwut njaboot gu góor waaye li njaboot gi tuut ñàkk bari lool tànn na ca kenn tuddee ko Sëñ Abdoulahi ak fonkeel foofu la fekk baax sëriñ Modou Moustapha bi fi Sëñ Tuubaa jugee sëriñ Abdou dana ko dann def ko mag def ko kilifa def ko sëriñ féetale ko boppam ba boo xoolee bi mu tuxusee Touba nekk Daaru Minam fi dendee kër Sëñ Abdoulaye Jaxate foofu la nekkoon waaye Sëñ Lamine am réew mënut a développé lu dul ne daa bari lu muy bay am réew mënut a développé lu dul daa bari ay borom xam-xam ci lii rekk ci la Sëñ Abdoulaye nekkoon bay mooy tax kenn du la yab nga mën a dundal sa bopp mën a xont sa waa réew xam-xam mooy tax li la war ci diine war la ci sa dund nga tënku ca te Sëñ Abdoulaye de wax nañ ne xarañoon na xarañ goo xam ne ci nangoo liggéey daana daaj sax ay kees xam nga sëñ Xaadim doguma la waaw waaye gis nga nit su nangoo liggéey rek maanaam doo ko gis muy tàllal loxo boo xoolee njabootu daaru gi dama koy wax njabootu Sëñ Abdou gi nekk féete daaru gi maanaam njabootu Sëñ Abdou gi féete Dakaaru nii boo leen xoolee daanaka ci wàllu commerce ci wàllu kénkaayri ne mel ni fële ritol bi yàgg waaw ak silwise gi maanaam silwise gi taalibu daaru dafay silwise lool waaw loolu itam dafa mel ni maanaam ci Sëñ Abdou lañ ko génn maanaam boo xoolee jamono ni mu rëbee nii nga xam ne fi ne pëcc xóo bi waaye ñoom doo leen ci dégg muy benn beneen bi ci des itam mooy yëngutu àdduna yi yitteelu leen ndax boo xoolee daaru ngay gis màggal goo xam ne maanaam loolu suñ taa waxoon ne tahsimu bi sunnati moom nga fay gis doo fa gis daanaka xeeti cérémonie yi nga xam ne ay folklore rek la doo ko fa gis waaw te loolu tàmbalee ci sëñ Cheikh ba ci sëñ kii fi nekk tey jii di sëñ Mouhamadou Rabiou waaw ñi ngi may wax léegi ne ma yaa may muy soxna may moom sëñ Abdoulaye ñaanam gi sëñ Modou dana woon nañ ko boole ak màggal gi waaye soxna Mbenda mi may xamal léegi na ma Mbàkke lañ koy yendoo ñoom foofu fa lañ koy yendoo def alhamdulilah ok kon moom itam mu duggaali ci bés ndax gis nga rajab dafa mel ni daal xam naa weeru Sëñ Abdou la waaw ndax man mii di waxee yow sama waajur dafa bëggoon Sëñ Abdou ba nga xam ne boo ko mësaan tudd sax mu jooy te ci benn fan ci weer bi la demoon ndeysaan sax man mii sama waajur waaw xam nga ci dara moom bu baax weer ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru rajab la fi jóge biñ koy ñaanal ñetti fan yi mooy bisu màggal Daaru Rahmaan te bari na ci ñoom waaw bari na ci ñoom maanaam daal xam naa ne waaw ñaan yàlla sëñ Malick Fall wax nga ko léegi waaw Baye Malick kooku Sëñ Abdou doo ko yar nekkoon wàll yu mag fii ci Grand Yoff moom de daana wax yu rëy waaw kay daana wax yu rëy jëmee ko Sëñ Abdou waaw Sëñ Abdou ku mel ni ki maanaam Sëñ Abdou Dieng waaw Sëñ Abdou Dieng Sëñ Abdou doo ko yar man sama waajur nettali na ma ne toog nañ fii ak moom ak góor gi ma Fëri Njaay ak sëñ Mama Njaay mi daan def xarnu bi wala fa doon xarnu bi di toj ba mu yàgg ñu yëg ne sëñ baaram sëñ Tuubaa
romb na leen oto dugg ci këram googu ñu bàyyi toj ba dem di ko nuyu keroog bi ñu demee sëñ Baara wax na leen fa kàddu yoo xam ne ndax dana leen comme nuyu rek laaj na la noo tudd nga wax ko ak sant bi waaye neen sama waajur nee na bi mu ko nuyoo na da ko ne Sëriñ Ndaw moom Sëriñ Abdoulaye nee na mu ne ko waaw fa ma doon liggéey la sama borom loolu nag day dugg ci karaamatul awliya mu ne ko fa ma doon liggéey la sama borom ku kenn jaaru foofu du wàlli yu njëkk du wàlli yu mujj mu ne waaye bu ma nee yulub ci biir tool bi ca laa seen cum Mikaayil Abdoulahi di loy ci biir tool bi waaw daa di wax ne wax sëñ Baara wax ko daa di wax ne te man Baara de sëñ Bamba xëyewul wenn wàlli yu gontoom loolu sama way ju nett sama ay yoon ñoom mag ñooñu nag dafa mel ni kenn ku ci ne da nga daan am tey gis naa ci ñoom itam maanaam ci mag ñim yar doo ci waxtaan ak kenn ba ci way juru sëñ Lamine mii gis naa doo ci waxtaan ak kenn te soppeekuur ci sëñ te soppeekuur loolu moom gis naa ko ci mag ñim yar sëñ Baara itam amoon na taalibe wu tudd Mama Koddu Kase waaw moom it daanaka xam naa kii may signalé na ma sax juróomi simili moo ñu dese su ko defee xam naa boo noppee après nga tàggatoo waale ko waaw damaa bëggoon a ñëw ci diggam ak sëñ Saliou ndax waaw xam naa kon nag mu koy tënkal waaw ma tënk ko waaw ndax sëñ Saliou fonkoon na sëñ Abdoulahi ba wax na ne bu mosaane ñëw Daaru Rahman ñoom ñaar dañuy gungante kii gungewaat morom ji kii gungewaat morom ji ba dañoo mujj sartante ne bu ñu agsee ci garab gi nag nañ ci taxaw ba bu beneen yoone ku ne wan morom gi ginnaaw bari na itam fu sëñ Saliou mosaa bëgg a sanc di bay sëñ Abdoulahi moo koy jox lam fay def ba am na ci magum donga mu tudd soxi bu ndoy nettali na ma ci weeri 86 yi bu nawet mosaana teru si dañ daan jël bool def ci ndox mu bari sotti ci saafara soo xam ne sëriñ Abdoulahi borom dër bi moo ko joxoon sëriñ Saliou mu daan ko faral di ko jox donga yi ngir ñu di ko jëfandikoo am na tawat ju daloon sëriñ Saliou ci daaray got 1950 wala du ko sori biñ ko indee kër sëñ Fallou sëñ Saliou nee na am na fa 20 fan ak benn kenn tiimu ko ci biir tawat jooji lu dul sëñ Fallou waaye gis na ne am na kenn ku ko ñaareel muy sëñ Abdoulahi borom dër bi ngir xaritoogum xaritoon ak moom ak wëllëre kon xam naa bu ko defee comme li ñu bàyyi la nga tàggatoo incha allah ñu tàggatoo ni may tàggatoo nag mooy maa ngi siyaare bu baax moom da di kenn mënu koo waxtaane ci ay waxtu yu néew waaw liñ tënk lépp de waaye nag ñu génne ci lu doyee jàpp waaw te xam ne nag ni ko sëñ Lamine waxe woon ci njëlbéen gi mooy mbirum karaamatul awliya du lu nuy roy waaye nag jëf yi nga xam ne nag da koo jëf en tant que ak xereñam ak himma maam yitteem loolu moom lu ñu mën a roy la incha allah waaw jërëjëf sëñ Abdourahmane ñoo ngi siyaarewaat bu baax mbokki téléspectateurs yi siifur émission bu mag bi nekk ci Lamp Fall TV di ko teewlu jamono ju nekk maa ngi siyaare kilifa gu mag goo xam ne mi ngi doon topp jotaay bi ñu ko wax Serigne Saliou Ndigal Thioune moom Serigne Béthio muy jàmbaar ju mag moom it mi ngi insisté di woote ci 17 avril gii nu jëm nee na donte ne des na waaye li muy des na yitteem la joo xam ne mi ngi koy waaj ak mbooleem cantaakoon yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew te am na yéene ànd kook mbooleem kuy wax ashadu an laa ilaha illallah ndax bis boobu kat mooy bis bi nga xam ne ci la seen fajuk aajo àdduna ak alaxira tàbbee noonu itam ci laay siyaaree rek maam Issa Mbacke ahlu café moom jamono ji ma nga jëm Poroxaan te weeru soxna jaara la moom it Poroxaan nag buñ ko waxee rek xel yi dem ci maam Issa Mbacke ahlu café di jàmbaaru Seexul Xadim bokk ci jigéen ñi nga xam ne wax dëgg yàlla liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy seenu cër ñi ngi siyaare bu baax a baax a baax a baax itam ñi nga xam ne ñoom ñooy topp jotaay bu mag bi Alaaji Askia Touré moom Serigne Saliou Murid Sadix ñu ngi koy siyaare bu baax moom it di sama xarit di sama baay nekk kilifa gu mag a mag a mag a mag Ahmadou Ndiaye fils taalibe bëgg Bamba taalibe Sëñ Tuubaa ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax daal sëñ Abdourahmane am nañ mbégte mu yaatoo di békki mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon topp jotaay bi di siyaare bu baax sama waajuru jigéen di ko ñaanal mu yàgg fi te wér man sama taawu bi yaay sëñ Abdou borom dër bi lañ ko tuddee mu bokk ci waa Daaru Rahman féete fii ci Dakar ñu koy wax Abdoulaye Cissé Saa Wolof nee na ma personnalité ak bëgg du ma ko def kenn ci kaw suuf ku dul sëñ Cheikh moom sëñ Abdoulaye ne ma cofeel gi ma am ci sëñ Cheikh man mënumaa naw kenn ku dul moom naa ngi koy siyaare bu baax Saa Wolof Cissé yàlla na yàlla bàyyi la fi ci barke sëñ Tuubaa sëñ Abdoulaye koo xam rek bëgg ko man mii di wax ak yow sama waajur tudde na ko ba tudde ko doom ju jigéen waaw tudde na ko ba tudde ko doom ju jigéen waaw ndeysaan sëñ Lamine waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye ñu ngi ñaan suñu borom mu barkeel jataay bi gën a barkeel njabootam yàlla na ko yokk ay ngërëm te taas ñu ci barkeem comme jëmm la joo xam ne lu ci nit wax rek mën naa ni des na waaye nag doy na sëkk rek bayit boobu nga doon fàttali sëñ Xaadim allahu moo di jenn waaye mooy jàpp doom def ko ni bàyyi ñu bokk jenn taxawaay
Sëriñ Tuubaa ne maay sa lépp maa la féete fépp loolu doy na sëkk jëmm joo xam ne Sëriñ Tuubaa maam ci tënk rek nga xam ne daanaka mën nañ ne ginnaaw liggéeyam yu rëy yooyu bokk na ca la sabab woon wala la mu jëli woon ca gànnaar jëmmam mën nañ ne bokk na ci muy jëmmi Cheikh Abdoulahi borom dër bi kon jëmm la joo xam ne ju mat a bàyyi xel la waaye fi ma tàmbali woon rek lay ñëwaat li ñu ciy jëriñ ñun mooy lañ ca mën a royee ci taxawaay bu mat sëkk ci li tax yàlla binduñu wàccee ñu ci kaw suuf muy jaamu yàlla mooy dundal suuf si mooy nekk xalifatullahi alal ard mooy itam jëriñ jaamu suñu borom yi mooy sa lépp nga jox ko suñu borom te taxawu jaamam yi te loolu yëpp mën nañ ko royee ci moom kon ñu ngi dolliwaat di ziyaarewaat ñëpp alhamdulilah di ñaanal njabootam di ñaan Cheikh Mouhamadul Habib suñu borom yàggal ko fi waaye ni ñu ko waxee woon Serigne Mouhamad Moustapha Xasaayid ak mboolem ñoom mag yeeg rakk yëpp suñu borom yàggal leen fi te gën a taxaw njabootam kon loolu la ñuy tëjee kàddu gi di ñaan suñu borom mu defal ñu barke weeru rajab bi ak barke bis yi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tubaarkàlla sëñ Lamine jërëjëf kon di siyaar baax soxna maam Fatma Dieng di siyaar soxna Mbendaw moom soxna May comme noonu mu ko waxee ñaan googu nga xam ne mooy ñaanuk soxna May ñu boole ko ak ñaanuk sëñ Abdoulahi ñu di ko defe foofee ca Mbàkke di siyaar bu baax sëñ Abdou Mbàkke Ndaw naka noonu itam ñu ngi siyaar bu baax njabootuk maam Malick Fall ak njabootuk sëñ Abdou Mbay Keere ñooñu nga xam ne ku leen xam ku xam sëñ Abdou xam leen waaw di siyaar bu baax nag mboolem waa Keere yëpp naka noonu itam ñu ngi siyaar bu baax soxna maam Faati Mbàkke moom Cheikh Abdoulahi ak sëñ Mbay Grand Yoff naka noonu ñu ngi siyaar sëñ Ibrahima Diop sëñ Saalihu Seen waaye sëñ Njaga Sekk technicien moom itam ñu ngi koy siyaar baax ndax éléments yi nga xam ne mooy yi ñu doon jàllale ndeysaan liggéey na ci kon ñu ngi koy siyaar bu baax di siyaar mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci rési bi sunu jigéen yu baax yooyu ñu ngi leen di siyaar Baye Mar Diagne naka noonu itam mbokk yi nga xam ne ñoo yore wàllu son bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar nag sëñ Aline Thioune ci jàppandal gi nga xam ne am na ci diirum nga xam ne dugg nañ rek weeru rajab bi war a waxtaane sëñ Abdou war a waajal li nga xam ne mooy màggalu daaru jàppandal yi nga xam ne am na ko ci rajo bi ak ci télé bi waaye itam du ñu fàtte sëriñ Mbay Saalihu mi nga xam ne émission bi ñu doon def ci rajo bi barki démb moom lañ ci àndaloon moom itam soxna Ayda Caam moom Mbaye Mbay sëñ Babacar Mbacke moom Cheikh Abdoulahi ndeysaan mu def ci lu am solo di siyaar mboolem waa sunnatu di siyaar mboolem waa Daaru Rahmaan sëñ Moussa Loum duñ ko fàtte ñu ngi koy siyaar baax ak mboolem kuréelu xasida ba ñoom sëñ Cheikh Lo di siyaar baax mbokk yi nga xam ne su màggalu daaru jotee ñoom ñooy tas xasida yi di ko duruskat yooyu ndax loolu lu am solo ndax sëñ bi fàtte leen na lool njàngum xaside mi njàngum alxuraan ak njàngum xaside yi lu ko ci yitteel la waaw waaye di beral nag siyaar ak cant sëñ Abo moom sëñ Mamadul Habib ndax yàlla dafa dogal sëñ Modou jël ma boole ma ak moom ci lu bari yii nii jokkoo geeg réalisé bi yëpp ndeysaan ñoo ci doon ànd xam nga yow xam nga ci dara ndeysaan woo na la ba tàyyi waaw ku bëgg xam-xam waaw te du bëgg a feeñ ci dara waaw kay bari sutura lool ok su ko defee ñu ngi koy ñaanal bu baax mooy itam sunu borom yokk ay tawfeexam ak magam sëñ Cheikh Abdou di siyaar baax sëñ Cheikh Abdou itam moom sëñ Cheikh Darou Rahman ak sëñ Saalihu di siyaar sëñ Baara sëñ Jili ñoom ñëpp sëñ Galas naka noonu sama féete itam di sëñ Abdou Salaam moom yaa tooro moom Serigne Cheikh ñu ngi la koy siyaar baax di siyaar njabootug maam Cheikh Rafal ga fa nekk ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bàyyiwuñ kenn di siyaar njabootug Daaru Rahmaan gi yëpp di ñaan nag ñu dem ci ak jàmm te dellu si ak jàmm kon màggal gi fukki fan ak juróom la di samedi bii di ñëw ci weeru rajab waaye dëppoog ñaar fukki fan ak juróom ñaar
ci weeru yi nga xam ne mooy weeru janvier di ci ñaanal ñëpp nag sëñ Abdoulahi ñaanam buñ ko waxee dugal nañ yaa may dugal nañ sëriñ Cheikh dugal nañ sëñ Mbàkke dugal nañ mbooleem njabootug sëñ Abdoulahi gi nga xam ne ñoom ñëpp daanaka ci benn weer wi rek lañ demandoo ñi ngi ñaan sunu boroom wane la leen yaag bàyyi yaag maam ya sunu boroom taas ñu ci seen barke waaye itam xalifaam bii fi nekk nii di sëñ Mamadou Habib sunu boroom yàggal ko fi lool moom ak ay rakkam kon ñu ngi tàggatoo foofu ki leen doon présenté émission bi seen mbokkum daara Abdourahmane Ndaw ki ñu àndaloon ñaari ñi ci àndaloon di sëñ Mouhamadou Lamine Sow ak sëñ Xaadim Ndiaye moom sëriñ Saalihu kon ba beneen yoon incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rabbi bima yasrahu hazana baja billahi